أحمدنا رحمتنا حامدنا همتنا auzu billahi mina seytaani rajim asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñuy seetaan fépp fu ngeen mën a nekk ci biir réew ci biti réew ci àdduna wërngal këpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen dalalaat ci seen bii di Fidyattu Amadou bi Rabbihim ñu ngi leen di amaat mbégte kontaante bu baax a baax teewaat fii ci Touba Xelcom di leen présenté liggéey bi nga xam ne moom lañ ci fas yéene amal ci année bii di 2023 édition 2023 tey nag ñu ngi fii ci dalu poids Fidyattu Amadou bi Rabbihim ñu ngi taxaw ak kenn ci jëwriñ ñu di ko wax Serigne Massamba Thioune Serigne Massamba Thioune ñu ngi lay nuyu. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi lay fay ci turu waa daayiratu Fidyattu Amadou bi Rabbihim di représenté ci suñu jëwriñ ci liggéey bi muy jëwriñ organisation ñu leen di siyaar leen jox seen wàccuwaay di rafetlu liggéey bu baax. jërëjëf mi ngi noonu jëwriñ Massamba Thioune bokk ci organisateurs yi nga xam ne ñoo nekk fii ci waañ bi kon Serigne Massamba bu ñu lay laaj si fi ñu njëkk a commencé suñu question mooy kañ ngeen teew si fii ci Xelcom yéen ñi nga xam ne yéen a fi jiitu woon doon yeesal dal bi njëkk ñi nga xam ne ñooy liggéeykat yi di yegg si. waaw mel na ne suñu liggéey tàmbali na depuis àllarba ndax àllarba ci lañ xëy lépp lu waral liggéey bi muy bagage yi ak jumtuwaay yi nga xam ne ñu ngi koy soxla ci dal bi yëpp mel na ne àllarba daal la ñu tàmbali woon ci liggéey bi waaye nag ci alxames bi ñu xëyee si lañ fi tàbb si yeesal dal bi préparé mboolem bagage yi nga xam ne dañ koy soxla woo fii ci dal bi waaw mel na ne daal alxames daal ci lañ fi tàbb si boobu ba léegi daal ñu ngi ci liggéey bi incha allah di ko doxal waaw. kon Massamba bu ñu la doon laaj ci dal bi lan mooy cosaanam fan la jugee naka la def ba ngeen jot ci naka ngeen ko dundee ak naka ngeen def daal ba taxawal lu mel ni ak commencement bi daal lan njëlbeen gi daal lan mooy commencement bi ba yegg si fii nii fii nga xam ne tey fi ngeen yegg si ci édition 2023. waaw mel na ne njëlbeen gi moom lu yàggoon la te lu metti woon la tamit waaye topp nañ ci di ci góorgóorlu ak ànd ak suñuy magi taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo sasoon lii mu nekkoon ñoo xamante ne nii dañoo newoon ci daara ji ba yàlla dogal sëriñ bi jox leen gërëm ñu delluwaat ca gox ya waaye donte bi ñu ñëwee boot ñu ànd ak ñun ñu nekk ci ak ñoom ba heure bi kon dal bi daal mën naa ne ci mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo mérito ci daara ci ñoom la ci saanoo waaye ginnaaw bi nag ci suñuy loxo mën nañ ne ci la mujj waaw mu mel ni dajale mbooloo di leen berndeel surtout mbooloo moo xam ne kenn ku nekk jugee nga ci gox yu fasanti ko kenn bokkul ak sa morom foo jugee mbooloo moomu dajale leen dina jafe trop surtout war leen dundal war leen yoral seen nekkuwaay ba ni ñuy delluwaate ndax du ngeen am jafe-jafe moo xam ci wàllu dund la moo xam ci wàllu dalluwaay bi la xëy na sax dalluwaay bi du tax mu demee noonu ndax ku ne gis na Xelcom ni mu mel waaye ndax du ngeen ci faral di jànkonteeg ay jafe-jafe yu tar daal. waaw man ne moom liggéeyu mbooloo moom fu ñu daje yombut ndax dajale nit ñu bokkul jikko kenn ku ne xam na ne yombut waaye da ngay jéem a jaayante rek jiital ñun ak yaatu ak yaatal te xam ne àdduna bu la suñu borom dimbalee ba nga nekk ci kanamu mbooloo mi da ngaa war a nooyu ñëpp yaatu ba pare jub tey jubal tey muñ rek te yàlla tax te xam ne ne dajale mbooloo moom yombut jafe-jafe yoo gis nag li da koy jànkonte ci li muy liggéey waaye jaayante gi ngay jaayante mooy waral lu bëree da nga koy bàyyi mu sedd bàyyi ko mu jàll ngir sa bëgg-bëgg ak sa pas-pas waaw te xam ne dajale mbooloo daal yombut moom waaw mu mel ni wàllu dund bi tamit dafa mel ni ndax du ngeen ci am benn jafe-jafe wala naka ngeen koy dundee daal li nga xam ne mooy dund beeg ku ne gis na fi nit ñi buñ jugee ci tool yi dinañu xiif lool bu ñuy xëy tamit dinañu soxla xewlu bu ñu wàccee itam dinañu soxla xewlu kon ndax du ngeen am jafe-jafe ci wàllu dund ak naan beeg yooyu noonu. waaw kenn ku ne xam na ne dal bi taxawaay bi mu taxaw nii ren ak édition yi fi jaar yëpp kenn ku ne xam na ne mbooloo mi day gën di yokk saa su nekk loolu nag dañ ciy sant yàlla ndax lii lañ doon ñaan ndax ba ñuy tàmbali melutoon nii waaye nag képp kuy tàmbali liggéey dañ ci ñaan yàlla mu yokk googu nag moom li naan ñaan bi yàlla nangu moo sonal borom loolu moo ñu ci dal waaye nag lépp lu ci war rek mooy wàllum lekk gi moom waaw ñu ngi ciy sant yàlla lépp lu ci war ci wàllum togg ko joxe ko ñu ngi koy jéem suñu kéem kàttan doonte yombul te lépp loo xamante ni togg nañ ko tamit buñ dee xañ suñu bopp it dinañ ko jox jaam yàlla yi nga xam ne ñoo ko yeewoo waaw mu mel ni bu ñu xaymaa li fi nekk budget bi xaw naa takku naka ngeen di def ba
taxawal budget bu mel nii bu ñu xoolee ay jeunes rek ñoo fi nekk moyen de 40 ans moyen de 35 ans nekk ay xale yu ndaw wax dëgg yàlla taxawal lu mel nii chaque année ñu di ko amal boole kook yenn ziar yi nga xam ne mi ngi dox ci diggante bi naka ngeen di def bay dajale koppar yu toll noonu ak ku nekk xam na ne fi jafe-jafe yi réew mi toll naka ngeen di def bay taxawal lu mel nii daal. waaw xam naa loolu moom yàlla dogal na ne buñ ci génnee nii rek dañ koy tàmbali di waajalaat ndax kenn ku ne xam na ne réew mi metti na waaye ginnaaw da nga jaayante am bëgg-bëgg ci dara faaw nga jëm cee góorgóorlu xëy na suñuy téeméer rek suñuy ñaar téeméer yi ñuy dajale chaque weer di ko joxe addiya di ko denc loolu moo waral xëy na bu lii amee ñu mën di ci def liñ ci bëgg a def te kenn ku ne xam na ne daara ji dafa dëppoo chaque ñaari weer yu nekk mu dem jaayante ji kon Xelcom ji rek du liggéeyam ndax mën naa ne. kon chaque ñaari weer da ngeen di dem ziyaara ji. waaw fan lu ci ëpp day chaque ñaari weer danañ yëglu ku tedd ki muy Serigne Cheikh jëwriñ bi nga xam ne moom la ñu booleel fu ñu nekk ñu dem ziyaara ji daara ju ci nekk la muy teewoo moo xam muy ceeb moo xam muy diwlin moo xam muy yére moo xam muy daal wala lépp bépp jumtuwaay bi doomu aadama di soxla rek buñ ñu ko yëgloo bañ sant ñu ko rek dañ ciy jéem a dox jëm ci. waaw kenn ku ne xam na ne nag yombul ndax ren boole nañ ci loo xamante sax xëy na ñu koy doog a def rek muy togg ay ndogu ci koor gi indi ko Touba Xelcom mu nekk initiative boo xam ne dafa rafet lool kenn ku ne di ko rafetlu te xam ne képp ku jàng Alxuraan yow mi nga dajale saw ñaq fekk ko fa jox ko kenn ku ne xam ne ngëneel yi ci nekk kon ñu ñaanal ci loolu rek di ci ñaan lépp loo xam ne def nañ ko ci suñu borom yokkuñ ci suñu man ba lépp luñ ci bëgg rek ñu am ci lu koy suñu jor kon fi ñuy daanelee suñu kàddu lan mooy cosaanu daairatu Fidyatu Amanu bi Rabbihim ak lan mooy seen ambition ëllëg yan projet moo nekk ci seen kanam yoo xam ne fas ngeen ko yéene taxawal incha allah. waaw projet yi nekk suñu kanam moom bari na loolu ndax ñaanaan yàlla lépp loo xamante ne ni ab donga di ko yittewoo rek ci daara ji dañoo bëgg a dox jëm ci te bëgg nañ lépp dongam laxasaay boo xam ne nekk na Xelcom donte maanaam bu fi jógee sax suñu loxo du wàcc ci yow kon loolu moom initiative bu yaatu la te programme bu yaatu la tamit waaw. jërëjëf kon jëwrin Massamba Thioune jëwrinu bokk ci kenn ci jëwrinu daaira Fidyatu Amanu bi Rabbihim teewoon fii ci édition Xelcom édition 2023 moom la ñu àndandoo noonu ci kàddu gi sant ko bu baax a baax gërëm ko jëwrin Baye Sidi moo nekkoon ci xarala gi ñu ngi koy sant bu baax a baax di sant jëwrin Cheikhouna Ndiaye di sant mboolem jëwrin yi nga xam ne ñoo nekk fii ci daayira bi di sant soxna yi nga xam ne ñoo ñu accompagné woon ànd ak ñun ci liggéey bi kon ñu ngi leen di wax ne loolu moo nekkoon édition Xelcom édition 2023 xam naa rek dinañ gën a wéy di topp programme bi rek lépp lu fi xew rek dinañ leen ko dégtal incha allahu rabbi. auzubillahi mina seytaani rajim bisimilahi rahmaani rahim ginnaaw bu ñu sante yàlla bu baax julli si yonentam bi di sant suñu sang bu tedd bu Serigne Touba Xaadimu Rasuul di doolee sant yàlla bu baax bi ñu mayee kattan ak wér ak fekke ak tal ba ñu mën a ñëw teewee si li nga xamante ni mooy liggéey Serigne Saliou Mbacké bi ànd ak si mbokk waa daayira bi yëpp di wax si turu waa daayira bu Fidyatu Amanu bi Rabbihim soxna maam Fatou Loum bokk si jëriñ organisation yi ñu ñëwoon fii nag si Xelcom ji teewe woon waañ wi fekk fi ay soxna suñuy yaay suñuy mag suñuy rakk léegi ñu nekkoon ak suñu benn mama nga xamante ni moom bokk na si jëwriñ yi soxna yi mu nekk ci waañ bi yaay booy ñu lay bàyyi nga nuyoo. waaw asalaamaaleykum waa Fidyatu Amanu bi Rabbihim maa ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen ndamoo di leen tiitaroo di kontaan si ñëw si man la soxna Adama Khoule yaayu daaray Fidyatu Amanu bi Rabbihim ñu àndandoo woon nag ren édition 2023 bi ñu ñëw fii ci Xelcom jaaga nag ñëw di fii fas yéene fee liggéeyal ci Serigne Saliou loolu daal moo ñu indi woon tey ci Xelcom ji. waaw yaay booy ginnaaw boo nuyoo ba pare ziar waa daara ji yëpp ñu gis ne fekk nañ la si waañ bi nga jiite waañ bi mu nekk togg nekk lu takk lool te xaw a yéeme ñu la doon laaj nan nga waajee maalum togg gi ak nan nga ko programmé ndaxte xool nañ ba xool xam nañ ne yombul ndax xaw na takk lool. waa xanaa di kontaan rek ci laaj bi nga ma laaj ndax Xelcom moom dafa nekk bés boo xamante ne bésub Serigne Saliou la dongo yi bëgg a ñëw di ñàkk ngir Serigne Saliou kon ñun waañ bi dañ ci am yéene ñëw di togg lu takku tamuy neex ba dongo yi bu ñu demee ci tool yi bu ñu demee bu ñu sonnalee Serigne Saliou ba pare bu ñu ñëwee ñun tamit ñu bégal leen ci xéewal yi waaw xaw naa takku na tey démb togg nañ 14 mbana añ tey jii de 10 dañ def pour l'instant nii su fekkee aajo na ñu yokkaat tamit ñu yokkaat ndax ñun
fi ñu nekk dafa nekk ci place bu yéeme muy intersection oto buy dugg fi ngay jaar oto buy génn fi ngay jaar léegi nag moo tax ñun du ñu yemalee li ñuy togg ci suñu bopp kese dañuy sóoraale ki nga xamante ne dafa liggéey li woon Serigne Saliou su ñëwee bu fi wàccee ñu berndeel ko jox ko mu xéwlu loolu moo ñu tax a jóg di ñaan yàlla may ñu ci tawféex ak ndam ak taysiir ba lépp luñ ci yéene rek suñu borom defal ñu ko. waaye yaay booy comme ni nga ko waxee dañoo nekk ci intersection bi nga xamante ni dañoo nekk ci kaw tali bi dongay di wàcc di fi ñëw ñeneen ñi di dem di liggéey di ñëw ñu doon laaj ndax séddale bi ngeen di séddale du ngeen ci am problème ak ñi nga xamante ni ñoo lay jàppale ci biir ak togg yi ndax am leen ci benn jafe-jafe. déedéet duñ ci am benn jafe-jafe ndax lépp Serigne Saliou la ndax ñiy togg Serigne Saliou moo leen indi ñi nga xamante ne ñooy ñëw di xewlu Serigne Saliou moo leen indi dañ ko organiser tellement que suñu commencé tàmbalee liggéey bi su dara desul lu dul séddale dañ koy organiser ñi nga xamante ne ñoom ñooy génne bool yi ñoom ñooy nekk ci waañ bi ak ñi nga xam ne ñooy séddaatle bu ñu paree ñiy génne bool yi génne ñeneen ñëpp dem toog ku nekk fa nga toog ñu fekk la fa jox la xéewal nga xéewloo amuñu ci benn problème macha allah ndax yar ak teggin lañ koy booleel ba nga xam ne ku ci nekk rek xam nga ne di nga xéewlu kon jarul yàkkamti jarul njëkkante ndax gars yi moom suñu ñëwee xel ko moom dañuy tarbiyewu waat macha allah ku ci nekk daal da ngay joxe yar ak teggin ba nga xam ne séddale bi duñ ci am benn jafe-jafe. waaw kon nag ñu la woon ñoo leen toggaloon ci kàddu gi ànd ak suñu yaay Adama Khoule mu nekk jawriñ soxna yi nekkul ñu ci waañ bi mu jot ñoo leeral li nga xamante ni am na ci waañ bi léegi ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ci turu waa daara ji yëpp jërëjëf yaay booy.